dikkati na coppet ci bii teg ci bee day benn ko rajax wala it séddaleem bukki tribune yéene kaay ne ma lii moo dox ci réew mi ma ne ko mooy lan mu ne ma xanaa ger gi daal mi ngi tukkal àdduna yéene kaay bi dee média bi ne ma defoon nañ ko daaw fekk réewen baaxantal nañ IPC 2022 pour Transparency International daal dinañ xam le nag réewum Sénégal ñeent fukk ak ñett ya ñoo ca riigu tribune ne ma te ci ger gi puusuñu paasuñu atteew ñu xeex ndax nag dama lay xamal ne place bii ñu occupé daaw ci boppam moom la ñu occupé woon maanaam place ba daal sensé wul Birahim Seck tribune yéene kaay ne ma ngi koy naqarlu bu baax a baax tribune mel ni ku naan maan moo yey de ndax nag ci juróom ñaar fukk ak ñaareelu place bi la Sénégal nekk ci indice bi daal 43/100 lañ ko mën a dippee Vox Populi ne ko ay mesure daal lañ war a jël ci lii ngir nag 2023 bi sax nag njaw de sum xambin ñu xaw a siggi ci kanamu àdduna wërngal këpp yéene kaay bi naan maan moo ana Nafi Ngom Keïta na fi ñëwaatal yoraat of nag ndax ba nga fi jógee ak tey juróom benn at yoo xam ni liggéeyoon nañ ko ba ger daal di deltu ginnaaw ci réew mi di kaat na ñañu jiite nag mel ni kuy seetaan amul benn réforme boo xam ne def nañ ko ngir daal di moytundi ko ger gi nga xam ne mi ngi tukkal àdduna l'info yéene kaay ne ma ñu ngi waxtaanee lu dangereux lu mën a kuttu sax boppum réewum Sénégal teg fee mooy ger gi l'observateur ne leneen a ngi nii de loo xam ne nag réewum Sénégal buñ ca waxul mu tukkal àdduna moom moo di nag wàññi location bi yéene kaay bi naan man tey ba sub dëgg tey la bés boo xam ne nii daañu saisir premier ministre conseil constitutionnel nag ñu cee xaar ab dogalam ay décret ki texte yoo xam ni moo koy réglementé yéene kaay bi ne ma defar nañ leen ba noppi la ca des kay mooy xool ndax nañu bëggee wàññi gi dana am dee direct news mel ni ku naan maan lan nu digoon naan leen fa ma leen jële fa ma leen jëmee ko gën fa ngeen nu jëme tous baaxu ca da ngeen ñu ne woon ab gouvernement attaque la waaye saa si tembe ña ngay deltu ginnaaw réew mi moom saa si tembe puusul paasul tribune yéene kaay ne ko lu muy poussé ger gi ni fi kur nu muy poussé direct news ne ko en tout cas ay diggé yoo xam ni France daal di xidéem lun nu waxoon ci njëgu denrée de première nécessité yi ne day wàññeeku fa yàllaaxu anamu lun nu waxoon it ci location bi tasum yaakaar amu ci l'observateur ne ko déet location googee tey ji ci boppam daañu ko waxtaane direct news ne ko may ma rek dama ne gouvernement d'attaque lan nu waxoon ba yaakaar gi ñëw lan nu waxoon ci xeex ci insécurité routière anamu moom premier ministre Amadou Ba ci boppam keroog ci déclaration politique générale am Amadou dafa ne gouvernement gi mu jiite gouvernement d'attaque la ci front yëpp lañ fas yéene soobu ñu ne lépp lu ngeen di dundee muy denrée de première nécessité daañu ko wàññi daar ana ko wàññi leen a yëkkati loxoom laajte nag samp yéene kaay bi ne ma lan moo bloqué wàññi kañ la ñuy wàññi location bi mesure yi ñu jël barki démboo njaay ngir accident yi wàññeeku loolu rek appliqué gun ko ci réew mi kañ lay am Sud Quotidien lu mat a laaj a ngi nii de njàngum réewum Sénégal nag kañ lay ñooñ ba suñu ndongoy gis ci seen bopp yéene kaay bi ne ma demal ci salle de classe dafa fees ba daanaka xale yaa ngay tàncaloo Amadou Diédhiou naan kon classe bu bëri élève njàng ma du ñoŋ Cheikh Mbow ko si def di ko dëggal Mouhamadou Moustapha Diagne naan leen moon ne gouvernement gaa ngay def effort de l'observateur naan ndongo yi gis ñu bile effort de ñoom waxuma la salle de classe bu fees rek waaye anam mu ñuy jàngee ci boppam lañ bëgg ñu soppi ko ci réew mi Vox Populi naan man ña nga ca révision exceptionnelle bu liste électorale yi te Sénégal njaay gi révision ordinaire la ñu tàmmoon yéene kaay bi naan man ña ngay waajal présidentielle 2024 te bu normaloon 1er février la révision bi di tàmbali lu ñu nar réew mi quotidien ne ma ak lu ñu mën a xalaat lu mu neex présidentielle yi lu mu bëri candidat nañ sóor ni seen bos président Macky Sall du bokk yéene kaay bi ne ma société civile de ab pétition la ñu daal di lancé pétition boo xam ne Mimi xaatim na ca critique yéene kaay ne ma askan wi ci boppam ñoo bëggul bi le candidature waxul nag moom Sall ngaari lam tooro ni candidat la am déet waaye Sénégal yaa ngi koy xaar nip xale boo xam ne dafa tooñ ñu koy xaar ca taatu ndaala waxi 3e mandat moo teree askan wi ne ko du fi le témoin yéene kaay ne ma boobu Idrissa Seck ay ñoñam ña ngay sàkku mu doon candidat coordination bu réew mi bu France ci boppam ak beneenu mouvement boo xam ne moo judd ci biir réew mi ñoo weñ loxol Idrissa Seck ngir mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci biir présidentielle bi su dee ci waa Benno mënu fa doon candidat Idrissa Seck wuti coalition yéene kaay bi ne ma waaye benn kàngam ci biir APR ma nga naan Idrissa Seck day sañul lu ni mel ñemewul sax def li président Macky Sall boobu candidat bu gëm sa bopp Bougane Gueye Dany tribune yéene kaay ne ma Serigne Mountakha Mbacké day dalal na ko gannaaw ba mu demee ci màggalu Poroxaan ba yéene kaay bi ne ma xalif bi dafa ni yéen njiital gëm sa bopp Bougane ne ko sama xel day dal na ci yow rax ci dolli jël ay ñaan jébbal Bougane moom xalif bi Serigne Mountakha ñaanal njiital gëm sa bopp deltu ne ko gees ne ko sama xel dal na ci yow yéene kaay bi ne ma Poroxaan dëkkub Maam Jaara Buso daal dina ñuy rafetlu nag teewaay waaye lépp loo xam ne ànd nag teraanga bàyyee ko ci njiital gëm sa bopp tribune mel ni ku naan maan Bougane Gueye Dany ngay sagoo murit fa mu bokk murit it di ko sagoo laas ne ma ak lu mën a am bul fàtte ni Maam Jaara benn jigéen gu am màggal la ñuy màggalam Poroxaan l'enquête quotidien ne ma it lu mën a am bul fàtte ni waa parti démocratique sénégalais la ñu tuumaal ci dàq gi dàq Mimi Touré assemblée Nafissatou Diallo di weddi lu ni mel naan PDS bu lëkkaloo woon ak APR nga foog ni Karim Meïssa Wade dina
nekk ci exil ba tey na fi naan dëgg la am nañu contacté Karim Meïssa Wade ngir mu gisee ak Amadou Ba waaye Karim ci boppam dafa lànk ba tëdd ca naaj ba suñu digganteeg Mimi nag mënta neex ndax na fàttaliku la mu defoon Karim Meïssa Wade l'observateur naan man yéen a ngi seetaan de tribunal bu Ndakaar daal dinañ koy bancariser ba mar day taali ay clôture électrique ay vidéo de surveillance donte ña nga naan nag jaarul yoon bés bi le jour mel ni ku naan man lépp ci jaamaarloo Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang te nag loo ci mënti déggit ab risque la Ousmane Sonko di jël article L29 lii boo moytul moo nar a wàccee njiital Pastef ndax nag bu ñu ko condamné moom Ousmane Sonko mën naa bañ a bokk ci benn élection ci réew mi te sax bu ngeen fàttalikoo ci meeting ba amoon Kër Massar Ousmane Sonko ma nga naan boo moytul Ousmane Sonko ma nga naan boo moytul du coowal Sweet Beauty de coowal Mame Mbaye Niang bii leen mooy tuumaal diffamation éliminé ma faagaagal ma Mame Mbaye ñaanaan ñama fi tuumaaloon tëj nañ leen ndax Ousmane Sonko dana dem ca lii la bés bi le jour laajub Les Échos yéene kaay tey ma nga jëm ci Abdoulaye Sylla bu Ecotrans ak Zaki Sow mii nga xam ne da ko yoreel juróomi milliards gannaaw ba ñu ko yóbboo yoon Zaki ne lépp lu mu waroon jox Abdoulaye Sylla dina ko respecté boobaak léegi France daal di xidéem yéene kaay bi naan maan kan mooy jàppale Zaki ndax nag benn haut fonctionnaire benn importateur ceeb bu siiw lool kenn kuy jaay produit alimentaire ñoom ñëpp nag ña nga téye mbir ma mbaa nag président Macky Sall Macron téyelu ko lii de dafa mel ni moom la Walfadjri xëy laaj gannaaw ba ko Macron dalalee nee na ko nag suma sañoon doo dalal Marine Le Pen waaye comme am na baax na tribune yéene kaay naan maan gannaaw mobilisation bu rëy boo xam ne daal dina koy def ca Tamba ngir dalal président Macky Sall budget bu conseil départemental bu Tamba day daal dinañ koy wote te ñëpp ànd ca wot ga nag Mamadou Kassé saa si tembe daal di toog ci juróomi téeméer fanweer ak juróom-ñetti millions ndax nag loo ci manti dee git mooy njiital conseil départemental bu Tamba kuy xalam di ca jaayu barke bi yaay borom tribune yéene kaay ne ma SNCF ak SETER day ña ngay wàllu président Macky Sall libération yéene kaay naan man nañu wàllu réew mi sang ko ca quartier Sexaw ga ca Touba xale bu am fukkeet ak ñett moo faat magam bu góor bu am ñaar fukkeet ak juróom-ñett paaka mburu la jël xotti baat ba ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm